asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice della Strada ñu leen di ziar bu baax a baax waa demande bi nag bu ngeen gisee ma def ko vidéo dafay répété wu lu bari ci groupe bi malgré ñu ngi koy tontu mais day ñëwaat ma xam ne kon dañ koo ñàkk a dañ koo comprendre moo tax ñu koy dugal lu bari léegi ñu war ko expliquer en vidéo bu ko defee mu gën a leer. In caso di sosta in un centro abitato bu fekkee da ngay gaare ci biir dëkk bi centro abitato mooy ci dëkk bi centro abitato stato urbano. Il conducente deve collocare il veicolo il più vicino possibile al margine destro della carreggiata. Mu ne chauffeur bi buy gaare oto bi ni mu gën a sësee ci margine destro côté droite bi ni mu ci gën a sësee rek nee na moo gën. Anche dove non esiste il marciapiede rialzato, même bu fekkee ne foofu sax amul marciapiede bi nga xam ne dafa yëkkatiku yow sësale ko ci miir mu sës rek ni mu gën a sësee moo gën. loolu na falso la ndax am na nooy colocar gaare gis nga fii par exemple fii moom am na marciapiede rialzato mais teewul waa ji da koy yéeg ba dem baare yoon wi lii marciapiede rialzato gis nga dañ ko tabax mu jóg fii normalement moom waru fi woon gaare pour ndaw si buy wéer pousse-pousse mu mën a jaar fii dem mais kii dafa baare yoon wi dafa ñëw taxaw foo xam ne moom bu ñëwee du mën a jaar ci trottoir bi mais fi oto yi war a jaar la jaar waaw. mais exemple bi nga xam ne moom la Quiz bi wax mooy par exemple bii oto yi niñ gaare normal na boo xoolee parce que ñoom sësuñ fii dañoo bàyyi 1 mètre almeno 1 mètre nga xam ne borom pousse-pousse bu ñëwee mën naa def ni dem ndànk def du am problème mais kenn ci oto yi bu duggoon bu ñëwoon gaare fii par exemple bu ñëwoon ci biir fii gaare fii léegi ku yor pousse-pousse bu ñëwee du mën a am fu mu jaar faw day jaar ci tali bi te loolu danger la ci moom. gis nga par exemple fii nii fii ñii bu ndox si bu yoroon pousse-pousse fii du fi mën a jaar parce que dafa xat parce que oto bii ni mu gaaree baaxut. waaw fii au moins 1 mètre war nañ ko fa bàyyi bu fekkee amul marciapiede rialzato mais tubaab bi léeg sax day am marciapiede rialzato ñu yéeg marciapiede bi dem ba baari yoon wi waaw. gis nga fii par exemple wala fii non esiste marciapiede amul marciapiede rialzato mais ñoom au moins ñu bàyyi nañ espace mais ki ci wàlla ci biir gis nga moom ni mu taxawee kooku bu ki yor pousse-pousse bu demee ba foofu dana am problème ndax day xat ci moom kon demande bi falso la. bu fekkee amul marciapiede rialzato da nga war a bàyyi almeno 1 metro diggante fi oto bi nekk ak fi miir bi ne.